sunu jamono ji léegi seytaane not na nit ñi ñii ñi ngi añaanante ak a bañante ñii di warante ak a xeebante ñii di wuññante ayib foo toog sikki jàmbur la ñuy waxtaane ñii di fakkastalante kenn bëggut ku ko romb baa ko làngoog moom ngir rekk jàpp ne moo war a nekk ci kanam nit ñi waxtu wu ne ñii di rambaaj ñii di yàqu bokk fu ab ànd rafete baa mu neex ñu defi pexe ba tas ko jaxase leen féewale leen ñii di wone ne lu baax rekk leen ñor ba noppi waxtu wu ne ñuy dox ci safaan ñii di àndandoo ba noppi di yéeneentew ay ku ne di yàq sa deru morom bu fàddoo nit ñi jaay nañu seen diine jaay nañu seen ngor jaay nañu seen fulla jaay nañu seen jom amatuñu rusukaay amatuñu muñukaay amatuñu lu ñuy jommale seen bopp kenn àndatut ak nit te yàlla rekk tax kenn jàppantee tut ak nit te yàlla rekk tax xanaa naan damay mos baa mott day neex ñu dem baa mu naqari ma woon la ginnaaw lii ana lu ko gën a doon goree di ñenn ci nit ñi gis leen ma ak tudd leen ma jaral na leen lu ne ba tax na lu ñuy def lu ne ngistal lañ koy lale lii ana lu ko gën a doon pertement ñii di wax ci nit lu leen leerut wala luñ xamut dara wala ñu jàppe ko loo xam ne jortu rek ka ko lal ba mu leen di yóbbee ak noonu lii ana lu ko gën a doon waru képp ku lu baax yitteel nag war ngaa tiit ci li xew léegi te mel na ne boo ci gisee benn tey bu ëllëgee nga gis ci fukk ndax yàqkat yaa ngi gën a bari seeni jumtukaay di gën a takk nit ñi di leen gën a yaatal seetlu leen ndaw ñi léegi ñi ci ëpp boo leen gisee da nga naan bàyyi wuñu kilifa seeni kër wala dañ koo amut ngir nañuy soloo nañuy waxe nañuy jikkowoo nañuy doxale muy góor di jigéen nag waajur yi tamit dafa mel ne dañoo umpale ak njaboot wala dañuy wut lu leen noppal yaratuñ sàmmatuñ jàngalatuñ bu leen noppalee fii tamit du leen noppal alaxira ñenn ci nit ñi bàyyeetuñ xel ci li leen seen diine wax ci seenub liggéey wala seenub jëflante ci seen biir nu leen neex la ñuy doxale jigéen ñi ci ëpp yitte woo wuñ li leen seen diine digal gëstu wuñu ci jéemuñu koo xam waaye li leen yitteel mooy modèle bu bees moo xam ci colka wala yi lët wala diw te ya ca ëpp dara méngo wucc ak diine lislaam boole ko cher lool te koo ci waxal mu ne la bu ñu kenn rey fi àdduna yàlla bari na yërmande wala sëriñ bi mën na lépp ñenn ci taalibe yi naan ku jébbulu sa yaram araamal na sawara bay doxee lu leen neex lu leen bay di def tamit lu leen soob waaw ndax leer na la ne sëriñ bi nangu na sa njébbal bu la leeroon sax xanaa war ngaa rus ki lay tee dem sawara bay jëfee ndigalam di moytuy tereem fala taxurannakum alxayatu dunia wala yaxurannakum billahi alxaruur bokki julli ji bokki taalibe yi sëriñ bi nee na nañu xam ne sunu borom fa wut fa lu wut sakkuñu ngir sàkkantu sakkuñu ngir fowantu afa xasibtum annama xalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turjaun déedéet danoo bind wàcce ñu àdduna digal nu tere nu wutal nu ab sàkk bés boo xam ne ci lay seet ana nun def ak lim nu digaloon ana nun def ak lim nu tere woon kon bul jort mukk ne fii di àdduna dañ fiy dund rekk di wéy kullu nafsin zaiqatul mawt dara saxu fi ku tedd ngay àdduna rekk nag ñor ba sunu borom jox la ko na nga xam ne di nga mas a torox ku fi am di nga mas a ñàkk waxambaane woo fi gis dina mas a néew doole lu fiy dund lu ne dina mas a dee te wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut xamoo kañ la xamoo fan la xamoo loo fay fekk kon yaa ayuha nnaasu taqu rabbakum sëriñ bi nee na ngeen ragal yàlla mi leen sàkk xaqa tuqaytihi te jaamu ko ndax moo tax mu sàkkunu wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun jaamu gi nag sëriñ bi nee na ngeen jiital ci julli juróom yi te fonk leen bañ leen a sàggane mukk lépp lu ngeen nekk ba julli jot na ngeen julli ji di woor weeru koor natt azaka ci alal ju ko mate añ màkka bu jàppandee te lépp ngeen dëppale ko sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ndax in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah te lépp loo xam ne nit umpale na ko ci na ko xamlu te jëfe ko ndax ñàkk a jaamu yàlla amutu lay te ñu góorgóorlu ci sax ci tey mooy tandiku lépp lu suñu borom tere buñ ko jëf buñ ko wax buñ ko dox di xeeñtu lépp loo xam ne mën nañ caa bégloo suñu borom te di ko def di rafetal suñuy wax suñuy jëf ak suñuy doxalin di sàmmonteeg mbooleem teggin yi ñu war suñu digganteeg suñu borom ak suñu digganteeg suñu moromum jàmm sëriñ bi nee na nañu xam ne innama hadihi alxayatu dunia mataaun wa inna al axirata hiya daarul qaraar adduna lu mu neex-neex ba neex bi lu gàtt la te alaxira rek kay sax kon lun mën a def fii ci àdduna lu nu fay jariñ du doy mukk ndax fooy dëkk te dootoo fa jóg loo fa yóbbu ci dund du doy muy àllaaxira gi ñu jëm te ñu xam ne jëf wala wax duñ tuuti mukk ba defu la ko dencal ca sa compte moo xam lu baax wala lu bon
wa ma allahu bi ghafilin amma ta'malun bés dina ñëw li yajzi allahu kulla nafsin ma kasabat ku jëfoon lu ñaaw lu mu tuuti tuuti fii ci àdduna dina rëy lool fi yow ci àllaaxira te da nga rëcc loo ko doon defee ku jëfoon lu baax lu mu rëy fi yow ci àdduna dina xeebu lool fi yow ci àllaaxira te da nga rëcc lu tax dëkke woo woon a def lu baax loola ndax lu baax du ko doy. gannaaw loolu sëriñ bi nee na mi ngi leen di dénk bu baax ngeen góorgóorlu ci yar njaboot gi ci lislaam jàngal leen alquranul karim xamal leen seen diine te nàmpatal leen ci bu baax di leen ci saytu tam jaral leen coono bu ne nag. te li xew léegi ñàkk a xam doon naka lu bari te li ci ëpp càggante waajur yi rekk la waaye xamal ne sa doom mën naa sabab sa tàbbi aljana mën naa sabab sa tàbbi sawara alquran ak xadis yee nanu ci yaa ayuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha annaas walxijaara ak xadis bi wax ne yaa fatima bintu muhammad anqidi nafsaka min annaar fa inni laa ugni anka min allahi shay'an yowma alqiyaam da nga gis doom ju jigéen ju yuuxu naan yow sama borom sama bàyyi digaluma woon may muuru sama bàyyi xamaluma woon teggin yi nekk ci sóoratul nuur sama bàyyi yaruma woon yar bi nekk ci sóoratul xujuraat xamaluma woon att yi nekk ci sóoratul ahzab na ma fay sama àq jooju. da nga gis doom ju góor ju téye bàyyam di yuuxu naan yow sama borom sama bàyyi wonuma woon sa yoon wi xamaluma woon alquranul karim yaruma woon yarub lislaam na ma fay sama àq jooju. te loolu mën naa sabab tàbbi sawar ak waajur wi rawatina bu jabootee lii wane ne doom mën naa sabab sa tàbbi aljana mooy li sallallahu alayhi wa sallam wax ne man allama waladahu ayatan min alqurani kaana dalika xayran lahu min ibadati alfi sanati siyaami nahaariha wa qiyaami layaaliha wa xayran lahu min alfi dinaarin tasaddaqa biha ala alfuqaraai walmasakin xamal sa doom benn ayat alquran moo gën junniy at yoo woor ak naafila ak junniy dinaar yoo sarax ñu ko aajo woo te bu nu bëggee xeetu lislaam dëgër tedd nga am sax dooleem di yokk te du ñàkk ay valeur am jafe-jafe yi jóg fi moo xam social wala économique wala politique mënta ñàkk ñuy tabax génération buy ñëw bu ne ci topp yàlla ba nga xam ne yitteem gi njëkk mooy lislaam te lii mënta am mukk te xale yi jàngaluñ leen seen diine bu baax yaruñu leen yarub lislaam saytuwuñ leen ci pakki jamono ji sëriñ bi nee na ngeen